sama gars yi ñu ngi leen di ziar ana dulkat yi fu ngeen nekk ana dulkat yi doon wax ne Reug Reug gaañuwul lu tax du ngeen takkaat nday micro yi génn wax du ngeen ko def de lii laa leen di wax nee naa leen bu seen nday ak seen baay demul Dubaay xamoo leen lu dal booy bi ngeen toog Sénégal ñu leen di fay xaalis ngeen di wax di ibbi nday yi seen gémmiñ ñi di teg ana dulkat yi wax leen léegi génn leen joxaleen ma beneen version loolu laay xaar génne leen ma beneen version yéen dulkat yi doon dul takk seen rajo di fërërëri di yuuxu nday ci kaw Reug Reug naan tapet la dafa gaañuwul nangam ana dulkat yi du ngeen wax démb ba léegi maa leen di xaar xaw mu tax ba xaw leen dafa mel ni da ngeen nekk au frigo xaw ma nu mu fa demee noonu ana dulkat yi doon wax fii takk nday rajo doomi taga yi ana ngeen fu ngeen nekk lee laay waxati xam laa leen di wax ku sa nday jur sànni rek yaay la ngaamu ci ginnaaw góor di martaat information dëmm bu ne ñu jox la ko pour nga yàq doomi jàmbur génn leen ngeen wax maintenant ana dulkat yi dégguma leen ana dulkat yi génn leen takk fi rajo pendant 2 semaines nekk ci kaw doomi jàmbur ji di ko lekk di ko siiru xam naa ne bu ngeen doonoon ay dëmm dëgg billaay wallaay talaay doomi aadama dootu doxatu ci kaw suuf seen bon geeg seen kiñaan geeg seen soxat gi wax naa leen ko bu dee yéen ay vrai doomeraam ngeen vrai doomeraam génn leen ngeen wax Reug Reug dafa gaañu du ngeen takkaat nday seen rajo ngeen ñàpp seen nday taxaw ni ngeen taxawee woon di ko yàq ngeen ñëw defar ko ba mu baax du ngeen wax de patti ngeen di def toog ci suuf Bakary nag mën nañ koo waxal lépp waaye Bakary day fen doo ko dégg jamais Bakary daa réew daa arrogant booy bi dafa yaakaar ne moom moo ne ci kaw nit ñi nangam yooyu yëpp seen esprit faible la boo xam ne nii maanaam yéen vous êtes fait pour être des apprentis vous êtes fait pour être des apprentis dans votre vie loolu différence bi man ak yéen moo tax sama jëmm ji du neex a bëgg xamul tax man je suis un leader xamul tax man du ma fen du ma sos xamul tax man damay ñëw wax dëgg gi te nag seet leen bu baax de lu ma wax su ma waxee kenn du ko dindi te billahi wallahi wa taalaahi depuis maa ci la am su ma waxee ba pare amul kenn ku koy dindi képp ko doon duul da ngay dëgg bal bi tëj nday sa gémmiñ nuuru ci suuf pour 2-3 semaines ñu fàttal la beneen coow xew nga génnaat ci di wax xaw a fàttelu be doomeraam yi génn leen lu ngeen wax waxoon naa leen ko neewoon naa leen man sama guerre kenn mënu kennaatunu ko wax naa leen ko man mën naa laa may une jour de gloire de nga yaakaar ne gañe nga génn leen doomi cot nday mi génn leen wax leen nga gis waaw Reug Reug macha allah Reug Reug ñibbisi na CNG xool na expertise bi nee na waaw Reug Reug dafa gaañu léegi yow fi mu toll yow ñàppoo sa nday yow dañu waxante dëgg te yàlla tax doomeraam da nga am lu ngeen di waxati nee naa leen xanaa leen ko yéen mu yéen cim na leer rek dulkat yi doon wax fii barki dem ci Reug Reug lañ gënaat waxoon naa leen ne leen sama guerre mu ngeen ko démarrer mais du ngeen ko jeexal mënoo leen koo jeexal maa ngeen lu ñu bokkut waaw bokkuñu ko su waaj man bokkuma ci ay Arafat ak dérifaat dama yooyu sama yoon nekku ci yooyu nekkuma ci de ay Arafat ak dérifaat ak yooyu noonu néew ma ci de ñun fii kenn tabaski ñun tabaski bi Sénégal la yam Sénégal na leer wala seen caaxaan yi waay tabaski Europe foo gis ngay xëy di liggéey ba sa tuun tànk nga ñibbi si kër gi sa xol jeex tànk tabaski ñu photo de yéen kay xaar leen rek ñun ñuy liggéey di lay yónnee ngeen tabaski di rey xar bi di ñam ci ngalax yeeg yooyu noonu waaye ñun moom ñu ne fii ñun tabaski wuñ de maa ngi jégalu ñu nekk Europe moom fii moom bu lox bi tabaski day duul day xëy sol yére lay def toog ci buntu kër gi taal TikTok naan ñii naan di dajale jaar ñu jët waaye tabaski moom man dama xamul nag suñ duulkat yi doon duul ci Reug Reug ala ngeen du ngeen génn lii laay waxati naa leen seen baay bu waxatee ngeen tëj nday seen gémmiñ ñi Bakary buy wax seen baay mooy wax gis nga ni may waxee mu leen déranger sentir leen na seen baay mooy wax caaxaanu ma seen baay ki jur baayam seen baay yow na waaw andi moo waxantu duul yàq nit duul génn yàq finalement résultat yaa ngi bu résultat yi génnee ñu ne non finalement makan waaw médecin personnel am makan ba nga bay wax perso personnel yow sa bàyyi feebar dem France yow sa jabar bu feebaree France lay faju jee
say rakk bu ñu feebaree France la ñuy dem faju ji yow nga ne yow sa médecin personnel day chercher Reug Reug nga ne sa médecin boobu pour sa poulailler yi la sa médecin personnel boobu makan c'est pour poulailler yi la de wax dëgg yàlla waaye nag saraxe nga ay doomi jàmbur saraxe nga ay doomi jàmbur wax naa la ko yaa saraxe bàyyi naar saraxe mu daan lii laa leen di wax léegi nag ñoom buñ paree ne ci ginnaaw ne pat dañ leen di saraxe ci la ñuy dëkk bàyyi leen mbër yi ngeen di gën di yàq bàyyi leen promoteur soo amee problème ak mbër yéen chroniqueur ngeen génn sol mbubbu avocat di dal ci kaw mbër mi tey lan ngeen di wax fenkat yi doomeraam yi tey lan ngeen di wax lan lu ngeen wax damaa bëgg nag ni ngeen ci taxawee woon ba wax ngeen génn ak waxaat Dame Fils de Mbengue xam na loolu Dame Fils de Mbengue gis na loolu Dame Fils de Mbengue gis na ne da ngeen doon acharné wu ci kaw Reug Reug waaye terewul moom chroniqueur la mënoon na leen tontu wu ci kenn dana pat rek seetaan parce que dëgg xam nañ fu muy mujj xam nga boo juddoo ba tollu 25 26 ans yaakaar ne lépp loo war a am da ngaa war a martaatu góor mooy waral yenn erreur yi Reug Reug ne daa gaañu ngeen ne gaañuwul buñ ne nii yow nga ne yaay yow barki dem nga ñàpp sanday ñëw ci làmb taxaw yaruñu ko naan da ngaa gaañu Reug Reug tapet la naa li may wax tey nii nee naa sama guerre du jeex wax naa leen ko wax naa la ko naar yaa saaga yaa baaluwaat tous les vidéos sont là moom laay waxaat te kenn du ci wax pat la ñuy def nag nuuru par la force ku ci séq ak man jikkoy munaat ngay yor wax naa leen ko na leer coow li mën naa bëri de nga fërërër yi yaakaar na yaa dégg dara dëgg nañ koy wax mu leer ah non su waaj man Instagram yóbbu ñu ma de man audience bi moom Instagram mën naa bañ a sol yére kenn du ko dagg su waaj yow man Bakary ngay waxal nag su waaj yow su waaj yéen comprendre man Instagram xamante nañ Instagram dofuñu nañ dagg sama la buñ daggee sama la ma ñàpp sanday bañ tëdd xam nañ loolu sax dofuñu yow robotique yi fii nii xam nañ ma de yaa yéen Sénégalais yéen a ma xamul rek man Instagram xam na ma de dofut ji na jàpp ko maa ko ëpp ndey coow fop maa ko dàq bloqué fop non man suñ caaxaan yi yéen nag ma ne nga nekk nit supporter chinois yi lii di ñëw réew ba dof Balla Gaye ñëw indi doole supporter chinois yi lii kuy wax ak yow da lay tutoyer mais fa lañ ko teg fan lañ teg supporter chinois yi di tutoyer nit ñi ndax Balla Gaye dafa jóge France indi doole dangay gis nit wala sa naan Bakary yow sa mbër di wax coach Bakary yow nga ñëw naan Bakary di ma tutoyer ndax Balla Gaye daa indi doole chinois yéen da ngeen a yabaate de yéen xamoo leen seen bopp de leer laa def ana béy di sax yow ana béy di yow taay sax yow sax da ngaa yabaate yow taay booy bëri jël invitation bi waaw boo dee chinois mooy loolu ana animal mi ngi ci live bi animal wóor na yàlla news yi ma lay waajal animal news yi ma lay waajal xaaral rek dawal ndànk rek béy da ngay retirer sa demande ma yónnee waat la ko dafa mel day bloqué quoi daam seen waaw daam anaga daam a ngi noonu daam dégg naa sa combat taxaw na yàgg Bulldozer ay waay yàlla combat boobu combat fële de Bulldozer daam seen takusaan global ca yàlla lii dana mel ni diggante faali wu Popa ak maître Gims de kenn mënu ci dara waaw mais sama gars yi nag man dugal naa leen ni nga xam tax demul de accepté cœur de lion oui esma xaarib man xanaa xamoo du ma jël ko amul photo de profil wala xamoo leen lool du ma jël ko amul photo de profil du ma jël ko amul auto de profil tey mu neex sa digganteeg Bulldozer sama waay la sama waay ga moo tax gis nga laa ba ji mu taxawee analyser wu ma ci waxuma ci yeeyu ma ci yàbbiwu ma ci te du ma ci yeey du ma ci yàbbi mooy li xewoon diggante Bulldozer ak ni ñu ko waxee sax giro sama booy la dañuy xuloo nag maa moom xuloo rek ci la ñuy dëkk mais comme sama booy la et je suis très loyal dama loyal ci Bulldozer loyal ci giro
te daam seen yow xam nga noonu laa loyale ci yow ah kon loolee mooy loolu wax dëgg yàlla boo bëggee dégg te boo xoolee sax seen combat pourtant yow mos naa la ko wax yaag Bulldozer war ngeen mën a raak Bulldozer tamit waxoon naa ko loolu mais je reste neutre sur ce combat là du ma analyser combat bi du ma wax faay du ma wax fort sama yoon nekku ca waaw ndax samay ñaari nit lañ kon damay wax ne l'espoir est là c'est lui qui est bien préparé ah def li mu ci war a def incha allah ndam li moom mooy loolu suñu borom jox da leen koy jox waaw ko wax dëgg yàlla avancé en direct bay di dèjà waaye nag daam moom daam sama nit la daam seen tafa mbër yooyu c'est la famille bro daam tafa c'est la famille ah Bulldozer ak général Malika tamit c'est la famille ah général Malika c'est la famille moo xanaa gisoo moo tax combat général Malika ak Goro Sock du ma ko décortiquer du ma décortiquer parce que j'ai beaucoup de respect pour comment il s'appelle Goro Sock j'ai beaucoup de respect pour général Malika kon foofu du ma ci décortiquer comme ni may décortiquer ci yeneen combat yi damay ñëw ci sport rek bàyyi ko fa laa koy bàyyi sport xam nga en général damay taxaw ne la mbër bi nangam mais comme samay ñaari boy lañ nag mooy loolu quoi j'ai le droit maa tay de ah yow béy di maa lay jéem a jël mais xamul tax doxul de accepter la demande accepter waaw man daal comme li ma leen wax rek nee naa leen histoire bi daal boo ngeen bëggee dégg-dëgg ah histoire baa ngi nii nee naa la Bakary ku reg ak moom début bi mën nga yaakaar na yaa jël première de mais doo jël première de ak man déedéet ak man doo jël première lu leer laa lay wax mun nga ñuy coow nit ñi ne ah dégg nga li mu wax Bakary boo paree ma dulloo sa ndey ba dulloo sa waa kër yëpp ngeen duutu wa génn laa ne génn leen ngeen waxaat ci Reug Reug génn leen loolu ngeen wax seen duuli metti yi fu mu mujj patt rek loo gis na léegi nag dañuy xaar beneen coow ñu dugg ci coow loolu fàttalu Reug Reug bi dawera lu duul baax boo duulee nii surtout que duul ci période tabaski doo xam sax resu yàpp resu xar bi muy neexee bu la ko xam ndax duulkat du xam res maanaam duulkat munul xam lan muy guu resu yàpp resu xar xamu ko duulkat du yëg dara du am guu du am guu moo tax lu muy def duul la ah du ngeen wax yéen ngeen duul seen promoteur duul seen chroniqueur duul ñi leen faral duul loolu lay wax ji nan nga wax te dee te newoon naa leen man barki démb nee naa leen naa déggaat Bakary ah nga jël ndayu peel yi lu leer laa leen wax seen kookoo la fii ngeen koy fekk waaw fii ngeen may fekk lu ma wax waaw ngeen di wax par la force yéen ñëw ñu yéen waa Gaston lu ma wax waaw ngeen di wax man sax yoon néew ci wax naa leen ko yéen di man yi ngeen di teg nii dàqoo leen ma ko gënoo leen maa xamadi gënoo leen maa réew ëppoo leen ma xam non plus na leer man de béy di laa xamul lu tax mënul dugg luñ fay xaaral ma essayé luñ fay allez ça marche pas nag ah man waaye Instagram nag ça marche pas quoi ah léegi rëg na ñi koy wax ñëpp fekk ñi ngi wër xaru tabaski ngay wër xaru tabaski ngay wër xarum tabaski mu jaral la nga jàpp doomu jàmbur di ko yàq lu la neex te yow ba nga am 15 ans nangoo takk ngemb nga toog di defar ay wee ñu yar la ci yaru jigéen defar ay wee ak lamsal pédicure manicure waaw sax pédicure manicure doo koy defee ci dëkk bee muy sama day pédicure manicure te yàlla pédicure manicure kay man tax sama wee yi sax daa bëgg ñu taggal ma ko pédicure ma ko manicure ma ko dëgg yàlla pédicure manicure bëgg naa ko de wax dëgg yàlla bëgg naa ko xaar ñu rek bu ñu ñibbisee jox leen suñu baaraam ngeen pédicure ñu manicure ñu waaw nit ki day fonk liggéeyam artiste du daano artiste bu fonkee liggéeyam artiste du daano artiste du daano artiste bu fonkee liggéeyam artiste du daano ndeysaan kooku de xanaa gone ga dëkk Gambie moo ko wóyam dum sax Moussa xaw ma nan Moussa Ngom
leen ci Moussa Ngom la dexe na ah Moussa Ngom Moussa Ngom ko woyoon Moussa Ngom waaw salaamaaleykum Youssou ñu ngi lay jaar ba Youssou barbecue bi faw nga organiser ko nga bàyyi sa caaxaan yi yow sa jikko neexuma barki yàlla sa jikko neexuma yulu doy di tabaski ñu war a dem tabaski nga war a organiser barbecue bi war a wax gars yi ne leen jour tabaski ci ngoon dañoo war a toog def barbecue ndax bu bëggee dëgg-dëgg dëkk bi amul tabaski loolu ñëpp xam nañ ko ñëpp xam nañ loolu dëkk bi amul tabaski del jaawara waaye gars yi namu naa leen nag xel tabaski xam rek Instagram gars yi kiiwatuñ fi quoi mooy loolu ñëwatuñ Instagram ay ñoom coach ci Ibu ay ñoom Sabake Xaadim Samba lépp man na waaw kon baax na bu dee lépp man na baax na bu dee lépp man na baax na bu dee lépp man na baax na 10 heures a jot jaaral nga jël ba ñu doxantu ama neex nag dégg naa ko ama neex gis naa la encore Lamine Faye jël la micro ngay ndellu ma daan la nga taxaw ne dañ doon kaf boobu de xam naa ne am na doole yow ñaari punkalum góor yow nga nekk Sénégal toog ci plateau ba déclenché sama guerre ñëw Sénégal jënd glace ruux ma jàppale peese la takk la daan la nga toog ak Lamine Faye daan ko noonu dañ doon kaf ku doon kaf kan moo doon kaf mais ama neex mi ku mu yàq yow dèjà yow bi ñu lay wax ci Bakary yow nangu xool sax Lamine bi ñu lay wax ci ñaabu ndaw da ngaa jàkkaarloog Lamine Seck di tontu bi ñu la Bakary rek sa fit bi ne tëf nga commencé di tourner xaw ma la nga doon wër ay dàll xaw ma la doon wër di tourner yaa Bakary ko ëpp doole nga naan non man moom naa sew rouge rek waaw man moom maas du doole yow maas du doole yow man nga koy wax yow man ngay wax maas du doole yow man ngay wax loolu man yow mu mën laa jàngal maas jàngal la musculation jàngal la mooy doole daaw naan maas du doole yow problème mu appétit nga am biiru picc nga yor moo tax problème mu appétit nga am moo tax munoo am maas waaye bëggoon ngaa toll ni nit ñi di toll da nga amul choix nga amul rek choix kese ngay ndellu di wax xaaral bala 30 man sénégalais yéen ñëpp la sama noon yi yéen ñëpp sama noon yi àndal jàppale leen ama neex xam naa ci ngeen ma mën a gagné bu ngeen jàppalee ama neex au moins ngeen amagum benn victoire ci man jàppale fi mooy victoire bi waaye jour laa ji ñuus ba mu tëdd ndax naa ko ñuus ba mu tëdd waaw ñuus ba mu tëdd na leer ñuus ba mu tëdd bilaa walaay leer rek waaw ñuus ba mu tëdd ñuus ba mu tëdd kooku moom ama neex moom xaw ma kan waaye moom te nag dinaa déclaré Ibrahima Faye Beuz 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 c'est Lamb TV sañ tañ Ibrahima Faye Beuz Gris 2 bébé de l'année mbuxur tata Gris 2 borom poudre bi barki yaa rasulullahi jox naa la sama aval jox leen ma ko dafa nekk Sénégal war a wàcc ci mbapat bi ne du wàcc ci mbapat bi toog biir këram di naan soow te naan mbëri dañ koo ragal jox leen ma ko maa ko man maa ko ëpp doole fukki yoon ak juróom ma dóor ko ba mu tëdd man maa leen ko wax Gris 2 bandiloom ngeen nappem gi yëpp barki yaa rasulullahi bu ngeen ma ko joxee ma dóor ko mu tëdd Gris 2 na leer Gris 2 jox leen ma ko bandiloom kay dañ koo ragal fii kenn faale wu ko du tuus maa ko wax du dara na leer bu bëggee làmb ñu làmb bu bëggee MMA ñu MMA Jules le connaisseur barki yaa rasulullah maa man juróomi Gris 2 barki yaa rasulullah yow Gris 2 yow Gris 2 gars yi la napp rek gars yi lay napp nii rek di ndellu rek te Sénégal nappe fa dafa yomb nappe Sénégal moo yomb nappe yéen yaa ngi ni 5 ans ni maa leen terroriser xam nga ay tapet ngeen loolu seen problème 5 ans maa ngi leen terroriser ay tapet ngeen Gris 2 na ñëw la barki seen Tuuba billahi wallahi wa taalaay oto bu ñuul boobee camion bu ñuul boobee camion sisal bu ñuul boobee bëgg naa dugg ci suuf gérer ak moom na leer
man maa ko wax maa ne Gris 2 jox leen ma ko maa ko mën aller retour du tus day xànju di ndellu rek du dara du dara du tus day ndellu rek yéen a fi nekk yéen a fi nekk yéen a fi nekk di wax Tapha Tine moom gis naa ko mu dugal yi fi tàppe ne fii naan non Bakary man bëgguma bëreeg moom Tapha kon kaa ñu MMA bu dee bëggoo bëre te yi fi ragal yi ngay def foo ko teg fan nga ko teg da ngay gis booy bi entraîné 1 mois rek lay entraîné de 1 mois 1 mois laa entraîné 1 mois 1 mois ngeen di teg glace di ruux 1 mois ku ma gis y a 1 mois ci ginnaaw ak 1 mois bii nii du benn 1 mois laa entraîné ngeen ruux yéenay tapet yéenay tapet dëgg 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 yéen ay tapet bi laa wal